ñetti réew yii di Mali ak Burkina Faso ak Niger ci li ñu nekk fan yi di ko waajal mooy créer seen monnaie bopp ñoom ñetti réew yi ñoo koy bokk ka ko xamle day mooy ka nekk ca boppum réewum Niger jamono yii dimanche gi ñu génn ci ngoon ci la ko wax ne daal fi mu ne nii ñoo ngi ciy xalaat ngir mën a nag créer benn monnaie commune avec le Burkina Faso et le Mali loolu nag daa bokk ci beneen étape bopp fas nañ ko yéene teg ngir génn ci wàllum colonisation monnaie bii nga xam ne monnaie la bopp waa France ñoo ñu ko imposé dañ cee bëgg génn ba set wicci loolu la général Omar Abdourahmane Tiani kon xamle ci télévision nationale bu réewum Niger ñoom kon li ñu bëgg mooy génn ba set wicc ci France wala bokk France CFA mi nga xam ne monnaie la boo xam ne France bi mu colonisé maanaam réew yi rek réew yi Afrique yi ci la ko andi woon ñetti réew yi nag daa bokkoon ci réew yi nga xam ne France dañ leen a colonisé woon te tey jii nag la ñu bëgg ñoom mooy génn ci France set wicci ñetti réew yi la yoo xam ne fi mu ne nii ñi leen yor mooy ay militaire waaye daal waxtu nekk rek seen ay dogal di gën di radical seen diggante ak France la ñu bëgg nag buñ sukkandikoo ci général Tiani mooy du dara nee na ñoom ñun dañoo bëgg a moom suñu bopp li ñu bëgg daal mooy suñ réew yi nekk réew yi moom suñu bopp duñ sukkandikoo ci kenn wàllum colonisation bi nga xam ne moo fi amoon daa war a jeex réew lañ comme ñëpp dañoo bëgg a moom suñu bopp doxal suñu bopp ba tax na ñun ñett ñoo bëgg a taxaw créer suñu monnaie bopp général Tiani nag waxul kañ la ak naka la ñu koy defeek na muy tudd waaye daal possibilité bi moom daal na koy évoqué wax ko te nee na ña nga ca itam waxtaan ci biir seen mbootaay gii ñu taxawal muy mbootaay gi nga xam ne moo ëpp mooy alliance des états du Sahel ak seen experts yi ñu ci am ña nga ca waxtaanee ngir mën ko jël ñu leer laat foofu itam ci jamono yële ñu génn daawoon naa jot léeg-léeg ay audio ak benn monnaie bu ñuy wax ne léegi mooy monnaie bu réewum Mali ne daal may léegi dañoo créer seen monnaie bopp ba sax am na ci boo xam ne yaakaar naa gisoon naa ci photo Assimi Goïta loole nag bu ma ko gisee woon gëstu woon naa gëstu ndax lii am na fu mu sukkandiku waaye gisuma ko fenn waaye ak xabaar bii day mel ne kon loolee du lu tege fenn xëy na wàllum populisme rek ci la ko ñi ko doon génne tege woon waaye tegu wutoon ci source yu leer en tout cas daal lii source yu leer moom mooy ñetti réew yi daal buñ sukkandikoo ci ka jiite Niger jamono ji mooy taxawal seen monnaie bopp fi ne ña nga cay xalaat ngir bokk ko génn ba set wikki ci monnaie bu franc CFA.